avocat yi Ousmane Sonko daal nañ koy def. waaw non loolu dafa nekk loo xamante ne. lu ñu bëree bëri doon xaar la parce que su ma juumalee ay fan ci ginnaaw rek lañ ko annoncé woon Sénégalais yu bëree bëri doon ko xaar. que ne yëf yi moom la Ousmane Sonko doon wax rek képp ku yaakaar ne dossier Mame Mbaye Niang bi maanaam jeex na yaa ngi nax sa bopp te ndey mbi gi moom xam na ko moom mooy Mame Mbaye Niang que ne dossier la boo xamante ne maanaam li ci xew dafa bëri te aussi tamit dafa matal leeral ndax dafa soxal Sénégalais yu bëree bëri ndax ki nga xamante ne moom la ñu gëm. jàpp ko yaakaar na li nga xamante ne mooy soppi Sénégal ci dossier boobu lañ mën a lañ jaare woon ba xañ ko li nga xamante ne mooy candidature am kon tey bu ñu dikkaatee ba jamono bii ñu indiwaat dossier bi ci table bi bon day intéressé Sénégalais yu bëri démb nag gis nañ li nga xamante ne moom la avocat yi wax que wax nañ ay mbir yoo xamante ne xëy na peut-être Sénégalais yu bëri yëguñ ko woon que ne jàppoon nañ ne maanaam mbir yi dañ ko tudd noonu rek mais commencé guñ ci dara mais ndekete maanaam avocat yi liggéey nañ ci lu bëri ba ministre de la justice samp commission bi nga xamante ne magistrat yi ñoo ci nekk bañ mën a enquête yi ba jël dossier bi ba yóbbu ko ci juge bi xawma procureur lañ ko jox xawma nga xamante ne loolu Sénégal yu bëri yaakaaruñ ko woon jàppoon nañ ne maanaam yëf yi dañuy soog a commencé rek mais ndekete lu ëppoon ci li mbir mi def nañ ko léegi nga xamante ne kon mbir mi ci wàllu justice rek la dese pour mu commencé woo ñi nga xamante ne ñoom la concerné ñi daal di ñëw pour mën a yaatal mbir yi parce que ni moo ko waxee sànq rek dossier bi xam nga fi mu commencé dafa xaw a doy waar ndax gars yi bi ñu xoolee xam ne Ousmane Sonko mënuñ koo jaar ci affaire Adji Sarr bi ci la ñu gaaw njëkkante la ngaa métu ci li nga xamante ne mooy Prodac bi Ousmane Sonko bi muy wax nga xamante ne lapsus la mu ne diggante IGE ak IGF mu bëggoon wax IGF ne IGE Mame Mbaye Niang ne voilà comme que nag parce que moom xam na ne rapport bi am na parce que loolu jëru ñu ciy ñëwaat moom taxaw na wax ne rapport bi am na ki nga xamante ne moo jiite woon kër gi nga xamante ne ñoo def rapport bi muy ministre des finances jamono boobu nekkoon Amadou Ba moom lañ invité mu taxaw ne rapport bi Mame Mbaye Niang moom moo ko santaane pour ñu def ko. gars yi bi ñu ko defee maanaam nag lan lay problème bi mooy fan la affaire bi jaar ba fuité fan la fuité bi am est-ce que ministre de la jeunesse fa la fuité wala ministre des finances te Mame Mbaye Niang moom ci jëmmi boppam ndey mbi léegi jàpp na ne dossier bi su génnee biir ministre des finances la génne te loolu moo taxoon. mook Amadou Ba gis nga seen diggante ni nga xamante ne noonu la meloon kon rapport bi am na wala amul loolu moom jërul ñu ciy ñëwaat mais comme que Ousmane Sonko juum na ne ICE te IGF la waroon a wax Mame Mbaye Niang nag daw sukkandiku ci daan na ne voilà kii daf maa diffamé ndax rapport boo xamante ne dafa jógee IGE tuumaal Mame Mbaye Niang ci Prodac amul effectivement loolu amul mais IGE est-ce que loolu du ko rattrapé waat waaw xam nga Sonko rattrapé waat na ko rattrapé bi mu ko rattrapé moo waral waa DIC def benn commission d'enquête boo xamante ne dañ koo dem ca IGF mais coordinateur yu IGF ba fa nekkoon jamono boobu noonu kooku man jàpp naa ne fu Sénégal dugg ci jamono ji kooku moo ko fi dugal parce que kooku noonu moo xam naa peut-être nag dañ ko koo sant mais ki nekkoon coordinateur yu IGF bi gars yi di dikk def enquête moom moo taxaw wax ne enquête bi amul def na sax non rapport bi amul mais li am mooy benn enquête boo xamante ne dañ ko doon def diggante Mame Mbaye Niang maanaam Prodac ak ki nga xamante ne moom la mooy signé contrat bi su ma juumalee Grain 2000 la xaw ma société bi nga xamante ne moo gagné woon procès bi nee na loolu lañ doon def ay enquête ak yu demee noonu mais rapport bi amul c'est-à-dire loolu nag témoignage yooyu nga xamante ne dig da koo jëlee ci ki nga xamante ne mooy coordinateur IGF bi ci la sukkandiku bind PV ci la moom la jox juge bi ci la sukkandiku pour ñu àtte ci Ousmane ñu tëj ci Ousmane Sonko te xam nga Ousmane Sonko waxoon na ne am na ay preuve gisoo bi nga xamante ne jour procès bi jot na gis nga li ci xew parce que xam nañ ne Ousmane Sonko bu dee dikk ay preuve mën na koo ëndaale mais lañ def nit koo xamante ne da nga ko convoqué mu jógee këram mu war a dem tribunal ñëpp xam nañ fi mu war a jaar mais da nga koo dogaale boole koo kii policier ba gis nga li nga xamante ne moo ci xew Ousmane Sonko bi mu duggee ci salle bi fan la mujjee suma assistance la mujjee def na fa 2 jours su ma juumalee ci liquide bi nga xamante ne moom lañ ko sotti woon mais kooku noonu naka la mën a demee jox juge bi ay preuve te avocat donte amoon na pool d'avocat mais avocat bi nga xamante ne moo doon ànd ak moom gis nga fa mujjee France la mujjee dem pour faju ji ci liquide bi nga xamante ne moom lañ ko sotti kon nga xam ne gars yi xamoon nañ bu baax a baax que ne Ousmane Sonko fi mu teg tànkam fu dëgër la te li muy wax xam na ko te am na ay preuve mais nag xam nañ ne lii nii ci lañ mën a sukkandiku pour xañ ko mu nekk candidat mais lu mu leen jaral rek jaral na leen ko moo tax bëgguñu woon mu agsi tribunal indi ay preuve am gis nga la ca xew ci ba li nga xamante ne noonu lañ ko àttee te li gën a doy waar dossier bi ñu àttee Ousmane Sonko
biñ ko njëkkee àtte bi daanu pourtant deux mois lañ ko tëj alamaan ko 200 millions. 2 mois yi biñ ko tëjee Mame Mbaye Niang bi mu génnee journaliste yi dal ko soo ma kebee su ma juumalee ma nga fa woon xaw ma lan la taxaw wax ko am naa satisfaction ci li nga xamante ne moom la justice doxale kontaan naa ci àtte bi Ousmane Sonko li mu doon wax du dëgg mais 200 millions yi dama koy jël may ko daara yi. première àtte bi xam nga moom la satisfaction. ñi xëy suba. procureur de la république ki yow ki nga xamante ne da nga war a arbitrer nga dem procureur de la république. pourtant moo def appel. moo njëkk a def appel bi mu defee appel gars yi xam ne parce que moom xam na ne 2 ans yi bu ñu ko daanee Ousmane Sonko kii day nekk candidat 2024 bi ci élection 2024 bi mu def appel pour xam ne daan bi nga xamante ne daan nañ ko Ousmane Sonko mais dafa ndaw Mame Mbaye Niang ci la jógee daan ne Ousmane Sonko du nekk candidat ci dossier bii laa koy xañe mu nekk candidat parce que bëggul mu nekk candidat mais man damay def appel ñu sukkandiku ci appelu Mame Mbaye Niang bi gis nga affaire yi ni mu gaaw yi su ma juumalee 1 mois la am 1 mois quelques jours ñi gaaw attewaat ko daan ko ñaata 6 mois. avec sursis bàyyi fa 200 000 yi. nga xamante ne léegi dootul mën a nekk candidat pour te dire vrai rek nga xamante ne gars yi ñoom li ñu bëggoon lenn kese la mooy Ousmane Sonko du nekk candidat parce que gis nañ bi ñu ko njëkkee atte 2 mois la mais day garder éligibilité am. ñi def appel attewaat ko. confirmer li nga xamante ne mooy amende bi 200 millions mais li jaaxaloon ñëpp mooy 6 mois yi nga xamante ne moo lañ ko tëj avec sursis léegi ñi nga xamante ne léegi dootul nekk candidat li fi jaar mooy amnistie bi. xam nga Serif Dia soo déggee wax ji mu wax man xam nga li Kébé mii di wax sànq naan xoddi ko balaa ngaa lakkale mbir da nga koy régler ci jaar bi bala ngaa dem ba ca mujjantal ga nga koy soog a régler Serif Dia ci biir kàddu yi dafa am lu mu wax xam nga nee na Ousmane Sonko maanaam li ko ñor moom li mu waxee mooy éligibilité moom moo ko ñor te ñun ñëpp xam nañ ne rabat d'arrêt bi maanaam soo dee xool quoi moom visé wul fond wu atte bi mais forme bi la visé parce que mi ngi mel ne rek mbir am ñi atte ko ba pare amnistie bi jaar fa far lépp mais yow atte bi nga xamante ne moom lañu atte woon ba sa tur duggoon ci biir atte bi nga ne non man su ma sañoon sama tur yi ñu effacé ko ci atte bi nga dem rabat d'arrêt ñi ne non yow su tur bi ba léegi dafa nekkoon ci àtte bi mais la nekk ci amnistie ba moom rabat d'arrêt ba yoonum nekku ci quoi parce que amnistie bi dafa ñëw effacer li nga xamante ne moom lañ la daanoon ci àtte bi mais yow desa yow condamné na parce que histoire bu dee bind dañ naan Ousmane Sonko dañ ko condamné woon ci li nga xamante ne mooy moom ak Mame Mbaye Niang mais xam nga loolu ba léegi mi ngi fi 6 mois lañ ko tëj am alamaan ko 200 millions donte rabat d'arrêt bi donte amnistie bi yóbbu na loolu mais rabat d'arrêt bi nga Ousmane Sonko li mu bëgg mooy li nga xamante ne moom la ñu bind ci taarix loolu ñu effacé ko ñu ne dossier Mame Mbaye Niang ak li nga xamante ne mooy Ousmane Sonko bi ñu demee kat Ousmane Sonko juge bi daanu ko quoi parce que rabat d'arrêt bi mu dikkee moo effacé daan bi nga xamante ne moom lañ daanoon Ousmane Sonko effectivement rabat d'arrêt bi daan ne non Ousmane Sonko dañuy confirmer daan bi nga xamante ne moom lañ daan muy 6 mois yi moom c'est-à-dire kon duggal ci li nga xamante ne mooy amnistie bi loolu moo permettre Ousmane Sonko bi nga xamante ne local yi ñëw na non avant local yi sax présidentielles yi dafa dem voté ji turam dafa nekk ci biir liste électorale yi. parce que amnistie bi moo ko yóbbaale. local yi mu nekk tête de liste campagne battre campagne am li nga xamante ne mooy majorité assemblée nationale kon déjà affaire Ousmane Sonko candidat la du candidat loolu dafa féete boor mais li Kébé doon wax sànq nga xam ne gars yi foofu la ñu mën a sukkandiku moo tax Serif Dia li mu wax mooy Ousmane Diagne. Ousmane Sonko sàkk woon na ko ci moom mais xam na ne soo dégluwaatee ba da xam na ne Ousmane Diagne. jaar-jaar bi mu am ci wàllu magistrature du def loo xamante ne day teggi yoon moo tax mu jëlee ko fa indi Yacine Fall xam nga loolu saaga mu gënu koo rëy c'est-à-dire mel na ne Yacine Fall bu ñu ko indee maanaam moom sukkandiku ci woon sukkandiku ci dara mais li neex Ousmane Sonko lay def. mais loolu tamit Mame Mbaye Niang wax na ko keroog bu ñu génnee. waaw xam nga Mame Mbaye Niang su ko neexee mu taxaw wax ko quoi parce que kooku politicien la mais man li may wax quoi mooy en tant que nit ki nga xamante ne yow journaliste la xam nga sànq Kébé mi ngi koy wax quoi da ngay xool émission bi mu ko defee mooy matinal bi ñaata doomu aadama ñooy taxaw di ko seetaan ñaata doomu aadama ñooy taxaw di bàyyi seeni xel mais manipulation bu mel noonu bu fi jógee nga xamante ne moom li mu wax mooy Ousmane Sonko li tax mu indi Yacine Fall mooy da koo indi uniquement pour éligibilité am mu defal ko quoi parce que xam na ne dossier bii nii moom Ousmane Sonko mënul ci da nekk candidature moom Serif Dia boo déggee li mu wax loolu la wax kon da ngay xam ne kii saaga dëgg la quoi maanaam lu ko toll ne yow garde des sceaux ministre de la justice yow dañ laa indi fi nga nekk ne serait-ce que lu dul jëmmi benn doomu aadama nga defal ko pour ay bëgg-bëggam
mais ñun ñëpp xam nañ ne Ousmane Sonko li tax mu sàkkuwaat ci li nga xamante ne mooy mbir mi mu agsi fi ba fii mu agsi fi rien que pour laver honneur am mais laver honneur am boobu kase doyul mais li nga xamante ne Sénégal perte na ko ci li nga xamante ne mooy ay milliards ci Prodac bi loolu tamit day ñëwaale. loolu day dëggal rek ne li mu doon wax naan même Serif Dia parce que Kébé mi ngi koy wax sànq ne soo xoolee dossier bi Ousmane Sonko amalatul njariñ Sénégalais yi mënoon daa bàyyi mu jàll parce que bu ñuy topp Mame Mbaye Niang lañ war a topp. d'accord Mame Mbaye Niang la ñu war a topp mais balaa nga koy topp léegi duñ leeral li nga xamante ne waxoon nañ ne am na ñoom ñi taxaw ne amul léegi loolu kay faaw ñu dëggal ne am na ba pare ñu ciy soog a nag ubbi ko soo cee topp ki nga xamante ne mooy Mame Mbaye Niang mais dossier bu fekkee am na ak amul woon lañ toll ba tax Ousmane Sonko ñàkk ci li nga xamante ne mooy candidature am léegi jamono bu dellusiwaatee bañ ne dossier bi am na léegi dañoo war a dëggal ne dossier bi am na ba pare ci dëggal boobu lañ toll que ne affaire bi dafa am effectivement dafa am que ne Ousmane Sonko sosalul Mame Mbaye Niang mais li mu doon wax daf koo téye te lu leer naa ñu la léegi dossier baa ngi nii léegi dossier bi nag suñ ñëwee ba ñëpp d'accord ne dossier bi am na su boobaa nag ñuy soog a dem procès. soog a topp Mame Mbaye Niang est-ce que bu ñu demee ci reddition des comptes tamit mbirum Mame Mbaye Niang du gën a mën a leere foofu que jamono bii nii. xam nga loolu beneen débat la. c'est-à-dire reddition des comptes bi suñ ci demee. dossier bi su duggee foofu noonu. peut-être mën na faa gën a gaawe mais loolu lépp balaa muy am. xam nga Ousmane Sonko dafa taxawoon ne dossier bi am na mooy li ma la doon wax sànq dossier bi am na gars yi ne ko dossier bi amul. mu ñëw primature taxaw ne dossier bi dañ doon wax ne amul mais pré-rapport baa ngi nii rapport baa ngi nii. dossier bi mi ngi nii ak man. mu téye ko mu leer naññ mu jox ko ay avocat jaar fi ñu war a jaar bind ministre de la justice créé commission ñi def ay enquête ba affaire yi lépp féete boor mais loolu nañ ko lijjantee ba pare suñ ko lijjantee ba pare nag affaire bu dee dem police judiciaire financier mu dem fa bu dee tëdd ci 3 di nelaw mu nelaw fa mais l'essentiel mooy Ousmane Sonko la mu taxaw doon wax ko démb ak bërki démb mais ñëpp xam ne kii la mu doon wax lu am la te li mu doon wax xam na ko pour man moo waral gars yi démb génn def seen conférence de presse te seen conférence de presse bi leeral nañ ci lépp que ne dossier bi am na li ñu doon wax lu wér la mais tamit Ousmane Sonko li nga xamante ne mooy rabat d'arrêt bi yàqul dara ci li nga xamante ne mooy éligibilité merci beaucoup Khadim am na solo Kébé ba tey dañuy daal di desandi ci point boobu ñeel mbirum Ousmane Sonko ak ay avocat am ci sortie bi nga xamante ni def nañ ko mu mel ni bu ñu leen dégloo démb jamono bii de li ñuy xaar mooy Cour suprême. mu ñu tijjiwaat dossier bi bon. mu mel ni fi mu toll nii ñoom ginnaaw ba nga xamante ni amal nañ commission bi séjour justice bi ñu defee li ñu war a def lépp dafa mel ni actuellement nii dernier kàddu gi Cour suprême moo ko yor ndax jàpp nga ne la ñuy xaar ca Cour suprême danañ ci jot. wax dëgg yàlla. am naa ci yaakaar de parce que bu fekkente ni ñoom li ñuy def lépp yoon moo leen ko may. et puis ci yoon lañ ko teg gisuma pourquoi pas tey yi surtout que am nañu feu vert ministre de la justice muy madame Yacine Fall tey yaakaar naa ni gisuma lu war a mën a tee ñu tijjuwaat li nga xam ni moo di sa dossier te man cool li muy bari dégguma ñenn ñi xataraay ñëpp kenn ku ci taxaw ni dossier bi kenn mënu ko tijjiwaat. maanaam kenn waxut ci droit man de gisuguma ko. di xataraay naan dañ ko war a bàyyi mu seet rek yooyu daal laa fi dégg mais dossier bi mënuñu ko tijjiwaat moom man wax dëgg yàlla dégguma ko parce que avocat yi Ousmane Sonko quoi qu'on puisse dire ay avocats yu xarañ lañ yoo xam ni tey ñoom yaakaar naa ni xam nañ li ñuy def te teg nañu ko ci xam-xam boo xool sax même conférence de presse bi tey fait bu ñu la wax dañu lay citer article bi nga xam ni tey moom moo leen permettre à ce que ñu def loolu tey ce sont des avocats expérimentés yoo xamante ni si tey ñoom xam nañu baax fi nga xam ni fi la ñuy teg seen tànk moo tax ma jàpp ni Cour suprême bon man nag Cour suprême moom sëñ bi. moom boo jàngatee parcours bi nga xamante ni Cour suprême am na ko ci dossier bi dégg ba mu dooree ak léegi. non Cour suprême amu ci Cour suprême maanaam nit ñi lañ xamul Cour suprême attewul. Cour suprême moom.